wala xare Badar joxe bakkan tey la lépp jox faal amul keneen. waaye bisimilah Baye Diorin seen naa li ñoo ngi lay siyaar baax xanaa dañuy laaj rek maanaam barab bi tey lan moo waral nga am ak jëg-jëg ngir ñu yeesal ak lan moo waral sabab bi daal. ñu ngi siyaar bu baax a baax Mouride waaw moom li nga wax rek mooy yitte ji muy sàkku ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñun amuñ lu dul Cheikh Ibrahima te dañuy ay alalam te kan maam Cheikh nii la ko daan defee sa ndar maam Cheikh Ibrahima ba muy nekk ndar wax na ne daan na jekki saa yi comme ni ñu ko defee génnee suñu magum taal bi yëpp muy mbokki taal bi yëpp fépp fu laaj ab defaraat mu defar ko ndax moom dafa jàpp ne ab Baye Fall warul fekk lu ñu war a defar mu ci xaar kenn lépp lu ñu war a defar Baye Fall moo ko war a defar kon maam Cheikh Ibrahima Fall civisme boobu nga xam ni moo ko jàngale si yoon wi jàngal ko mag ñi taal yooyu rek lan topp te jëf ji nag moom laa nuridu minkum jazaan wala sukuran sàkku ñu si lu neex kenn wala kenn sant ñu wala kenn gërëm ñu wala kenn bëgg ñu sàkku ñu si loola ñun jëf te yàlla tax rek jëmmi ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall lañ koy sàkk ndax nii la ko daan defee ñu suñ noppee daan di addee sëñ Bamba ñu ne nii lañ koy defee bu noppee daan di addee maam Cheikh Ibrahima Fall kon loolu moo doonoon jëf ji. waaw kon dañuy sant bu baax si leeral gi te it comme ni nga ko waxee rek ñun dañuy alalu maam Cheikh Ibra te it sàkku ñu lu dul ngërëmal maam Cheikh Ibra te it bu ñu xamee ni maam Cheikh Ibra moo ñu moom rek lañ noppee bëgg suñu jëmm yi dara lu dul lu neex maam Cheikh Ibra kon dañuy ñaan sëriñ bi comme ni mu ko waxee rek ñu daje see ngërëmal maam Cheikh Ibra ba faw ànd ak aajo ju faju saxaadatu daareeni dooley ndigg dooley poos dooley saayir dooley baatin yàlla buñ tëlee si dara yàlla nañ sax si maam Cheikh Ibra ba faw barke borom Tuubaa ju mag loolu képp ñu fi bàyyi kon nag Baye Fall liggéey waaw nañ ci làq ngërëmal Fall yi gën a kawe doole Sidi Ibrahima Fall ak mboolem Baye Fall yëpp nag jërë ngeen jëf Yo,